ak Serigne Touba gi ñaar fukki at ak lu topp màggaluk Touba ci loxol sëñ Moustapha Bassirou la nekk. li nga xamante ni it moom la Serigne Abdou Lahad doon dox ak administration sénégalaise lu ci bëri sëñ Moustapha moo ko doon doxal ba waraloon na digganteem ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci nguur gi ci jamono jooju nekkoon diggante bu rattax ba ñi nga xam ne dañoo féete woon ci parti boobu nga xam ne mooy parti socialiste da ci daan wax ne ñii samay doomu xol lañu te ñooñu kenn mënu cee génnee gan gi nga xamante ni moom la ñu am tey ngeen fekk si fi nag koo xam ne il ne s'est pas contenté du fait que man doomu sëñ Moustapha Bassirou rek laa doyoon na nag sëkk réew mi kuy sa baay sëñ Moustapha Bassirou kuy sa maam Serigne Bassirou kuy sa maam Serigne Touba doyoon na tagg doyoon na itam ci baax mais nag olof dana juddu bu rey ndey ak baay waaye fulla ak fayda borom kër gi yàgg na fi Serigne Bassirou Mbacké moo ko sanc muy titre foncier boo xamante ni mu ngi daté de 1937 ku ne amoon yéenay dëkk fi waaye boobu cëram la ñun ñi fi féete woon di ay murit buñ ñëwaan fii suñ xel da doon jaxasoo ndax lu doomi Serigne Touba taxawal mu mel ni luy bëgg a ràpp loolu miinuñ koo gis waaye moom mii ndeke cëram la woon bi sëñ Moustapha di làqu jox ko ndigalu ñëw dekkal kër gi bi mu ñëwee dekkal ko booba kër gi melagul nii néegum ñax la defoon fii néeg bi nga xam ne moo njëkk a nekk seng ci kër gi daaray alxuraan la nekk Pape Ndiaye mii moo fay jàngale ba tey daara ji toll noo xam ne ëpp na téeméeri gune yu fi nekk di fi jàngee bi loolu jàllee mu entamé jumaa ji ku ko gis xam ne def nañ ci lu ëpp téeméeri million toog naa muy jaay dundub kër gi jëndee ko ciment keroog bi mu koy jaay nit dafa taxaw ne ko prix bi baaxul mu ne prix du baax du bon prix bu faj aajo moo am jaay lu mat ñaar fukki saakoog lu topp ci dugub jëndee ko ciment pour ñu yeggali ay carrelage yu ñu doon def ci jumaa ji waaye yemul foofu dafa jàpp ne ay nit suñu nekkee ci bërëb di mbooloo suñu dajoowut nasoowuñ luñ song duñ ko mën a daan mu def fi une fédération qui regroupe plus de 110 villages tey il est le seul boo xamante ni fii su ko neexoon téeméeri dëkk ak fukk ak lu teg foo ca bëgg a yendu wala nga bëgg faa fanaan soo ko woowee mu wool la koo xamante ni il est respecté ndax daayira la fa jiite boo xamante ni lu mu ko digal mu def ko lu mu ko tere mu bàyyi. c'est la fédération Cheikhul Khadim chaque année dañuy dem ziyaare ji ki fi nekkal sëñ Touba dañuy dem ziyaare ji ki fi nekkal Serigne Bassirou moom yitteem loolu la. yéen ñi nga xam ne yéen a fi ñëwit nag li dal suñu xel ci ñëw bi mooy dama ànd ak sëriñ bii ñu dem Ndorong fekk fa Baye Cheikh Diop mi nga xam ne moo nekk imam Baye Serigne Diop Baye Serigne Diop nañu kër googu de Serigne Bassirou moo ko sañ néegi ñax bi fii la nekkoon mu ne fekk naa fa Serigne Bassirou Serigne Bassirou ne ma kër gii ci kër Madiabel li tax ma def ko ndax xam nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko kër Madiabel dafa nekk ci xolu Saalum te sa borom xamal ne ma ne ëllëg ak sibir mboolem ku bëgg sa aajo faju da nga dugg ci kër gi moo tax ma samp ko fi 1937 la ko samp titre foncier 1937 ñëw na fi ba 1958 ci année bi ma mujj a xam kon fii bokk na ci bërëb yi nga xamante ni Serigne Bassirou muy waajuru Cheikh Mamadou Mountakha naw na ko waaye moom mii soxna sii muy denc soxna Njaxat Mbàkke la tudd doomu Serigne Mountakha Bassirou la Serigne Mountakha ko jox ne ko gërëm naa la te dootuma la xarab ñu mat ci témoin jox ko loo xam ne moo gën wurus moo gën xaalis moo gën lu nit di ut ci àddina
loolu nag su fekkente ne da ngeen a ñëw seet si ko te seet si bi li ñu ci neex ndax nag sëñ Tuubaa de daa waxoon ne dafa teg ñaari kuréel ne ñii muy taalibe yi na ngeen leen rus ci man ndax man ñoom laa am daal di teg mbokki boppam yi ne ñii na ngeen leen rus ci man ndax ñoom man lañ am sëñ Modou Xabaan ne ñokket jógee ci fee ñëw ci ñi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi am jógee ci Mbàkke ñëw ci taalibe yi waaye ñun taalibe yi suñu cër mooy sëriñ bii nu ko nit jàppee moom de mën na laa ñaanal te lum ñaanal sans lum ñaan sans borom def ko waaye ñun ñi nga xam ne ñun moom lañ am nu ko waay jàppee ñun noonu ñun fay ga ñun la war buñ ko defee wàccoon nañu ak yow buñ ko deful war nañu la waaye nu ko waay jàppee ñun fay ga ñun la war te yow it nii nga def de neex nañu li tax mu neex ñu mooy danga fee waroon a jaar jamono yee booba mbooloo mi ëppoon na nii ndax xam nañ ne dayooy ki fiy ñëw ñu yendu fi suba 11h ba 23h mu xaw a am malentendu tey ñu xamal ñu ne Dakar nga Fatick nga waroon a yem waaye dangaa jàpp ne lu mën a xew danaa ñëw Kër Madiabel seet sëriñ bi kon sa yoonu Kër Madiabel wii seet sëriñ bi rek ko waral loolu cër la neex nañu lool it nag bu la neexoon mu bañ la cee fekk ndax Kër Madiabel lu tuuti lay représenté ci Sénégal waaye jëmm ji nga fiy fekk si moom jaral nañu lu rëy ñun ci réew mi ba tax na jàppee nañ la loolu bàyyee nañ la xel loolu suñu xelit dal na ci yow nag ndax kilifa yi ñeme nañ la kilifa yii nekk ci réew mi jàmm rek lañ fi bëgg jàmm rek lañu bëgg ci réew mi te it tolloon nga ci jamono joo xam ne soo yënguloo woon say nit ñu yëngu bu boobaa jàmm réew mi rëngëj te da ngaa ànd ak dal ba sa borom génne la tey nga nekk ci réew mi soxla li ñëpp soxla te ñu am yaakaar ne sa borom mën na la koo jox kon sëriñ bi loolu sorte d'introduction laa ko defoon pour xamal ñoom ñi ñëw liñ fi fekk xamalit kiñ fi fekk li ko ñor waaye nag di xamle itam ne lu mën a xew seen néeg yi ñu nekk seen téere yi nga xamante ni bu leen dara jaaxalee ñu digal nit mu bañ koo def moom lañ yaakaar dugg ci néeg bi tas ko wax ceeg seen borom mu defal leen ñoom moom rek la ñu am duñ ko mas a bàyyi te loolu it nag mooy jàmmi réew mi yàlla nañu sama borom saxal barke Cheikhul Khadim di la présenter kii mooy Baye Mbaye Dramé mooy jëwriñu daayira Safinatul Amaan bi nekk fii Kër Madiabel su fi nekkoon sax daanaka du ma yëkkati kàddu waaye ñun yàlla daf ñoo nattu ñuy ay jàngalekat di góorgóorlu ba jàngale nasaraan yàlla nattu ñu itam ñu teel a dugg ci politique à l'âge de 27 ans lañ nekk conseiller municipal conseiller rural fii ak Kër Madiabel demoon ba lañ ca bëggoon a xam ñu xam ko gisit lu ñu ko gën a neex mooy liggéeyal sëñ Touba ñu topp sëriñ bi mu jëlaat loolu yëpp dajale ko defaat ko jaamu yàlla fexe bañ duggaat ci conseil bi nekk tey président de la commission suivi évaluation et bonne gouvernance muy wane ne kon dëgg gi nga xamante ni moom la def ci ñun ak wér gi nga xam ne suñu joxoon beneen commission bu dul boobu ñu xam ne waaye boobu moom li muy wane mooy dëgg rek ak wéral ak doxal ci jub waaw looloo ñu tax ci duggaat waaye nag yemale wuñ ko kenn moom mii su ne ñu woon bu leen defati dara duñ ko defati lii ñuy liggéey it tegandaay la rek waaye lum ñu digal la ko gën noonee ma koy waxee nag waxuma sama jëmm traversé na sama jëmm transcendé na sama jëmm man sama jëmm bopp waaye ñi ma ci mag ak ñi nga xam ne ñoo ma ci magit ni ma bëggee di doxal li sëriñ bi wax nu ko raw doon la ñu ko bëggee maa ngi tuubaat di jéggalu ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi xam nañ ne sëriñ bi ñëpp ko bëgg képp ku bëgg lu baax bëgg nga ko
képp ku bëgg jëf ngir yàlla ak citoyen yi taxaw samp am xam-xam am maqaama defar réew mi bëgg nga ko parce que ci lu rek la nekk tuddee mag bëccëm yëg ci lu la ko def xamu ci xaaj yi ak seen xamul ci kii taalibe murid la xamul kii taalibe tijaan la moom nit la xam doomu aadama moo tax bi ngeen ñëwaatee ma xam ne yàlla moo mën a defar yoon bi mat na te ni matee nii moo gën ndax li spécialement mu ngeen ñëw gis di ñaan nag yàlla mébét bi mottali am nañu yaakaar li gënoon yomb ci ñun mooy ñu topp ñenn ñi waaye réew mi dafa jar tey ñu xool suñuy bët bu baax bala ñuy def ay erreur yaakaar nañu ne expérience bi la yàlla jox dal bi la yàlla jox taalibe gi la yàlla jox parce que réew mi nag dafa am réalité yoo xam ne kenn du ko fi dindi le pouvoir religieux bi fi nekk c'est une réalité ku bëgg a salfaañe ñàkk kersa ay kilifa diina bu ñu moytuwul réew mi daay dafi tàkk boo xam ne mag ñi liggéey nañ lu ëpp loolu ba mu ñu war ko mën a moytu gis nañ nag ak taalibe ci yow gis nañu bëgg réew mi ci yow gis nañu également dal gu mat sëkk te Sénégal soxla na dal te kilifa yi bu ñu ñaanee loolu am yaakaar naa dina nekk ndamu Sénégal dina nekk ndamu xale yi ak ndamu jeunesse bi ba ñu bàyyi yëfu dof yi ñuy def xam ne réew mi dañ ko war a defar ko ci loxo yoo xam ne yu sell sëriñ bi maa ngi jéggal lu rek laa ci bëggoon yokk asalaamaaleykum nuyu la sëriñ bi yow mi suñu sëriñ di suñu kilifa di ñaan nga jottali suñu nuyoo suñu ziar suñu wëyjur suñu kilifa gu ñu fonk muy sëriñ Muntaxa Basiru xalif général des Mourides dama ko wax ma ne ko li ñu intéressé ci yow li ñu ci gën a neex mooy da nga toog fa nga toog nekk comme espèce de tour de contrôle ci li xew Sénégal di nit ñi yëg ak di nit ñi yëgul di nit ñi xam ak nit ñi xamul dara du fi sotti te dugale ci loxo yàlla na ko fi yàlla may ko wér may ko tal parce que am na njëriñ te ñun ñi fi dëkk xam nañ ne ci kilifa yi fi nekk aujourd'hui moom mooy tête de pont bi nga xam ni kooku neex naqadi mooy liy dëgg moo ci mag et ensuite vraiment c'est le moo ci gën a engagé wu ci su fu daay tàkke rek mu fay ko xam naa ci dara fa ma bokkoon ba dëkk bi di bëgg jax moom moo ñu woo ñu def leen lii yónnee ñu ñu yónni ñu ànd ak moom dox ko moo tax ma ni ko sa dund njëriñu Sénégal en tout cas ñoo ngi koy ñaanal rek fu ñu toll di rafetlu trop nag li nga xam ni moom nga ñu defal tey parce que la jëkkoonam juumte la nit ki soo juumee da nga kaa nangu man loolu laa gëm parce que du ci xale yi programmé nañ ko mais bi ñuy ñëw ki nga xam ni mooy voilà moo ñëw rek romb kër gi alors vraiment c'était dama naan du njuumte faute la parce que sa kilifa soo ko bëggee seet mu bàyyi lépp teg lépp bëgg la wormaal suturaal la sagal la am na yenn comportement yu la waru moo tax ñu ngi jéggalu bu baax lii ñëw nag du pour réparer dañuy ñëw rek def lu ñu war def bi Samba Yella Diallo di xëccoog Amadou Ka ak Moustapha Fall man maa ko réglé te bu ma daan dem Abdou Diouf def naan ma demal seeti sëñ Abdou Lahad parce que soo demee seeti sëñ Abdou Lahad dana woo sëñ Moustapha Bassirou te noonu la ko defee ba mu ñëwee ma ni sëriñ bi mu ni maa yow lu tuuti lii lañ ma yónnee ma ne ko non lu tuuti lii kat sëriñ bi moo tax suñu amee way jur ak kilifa gu mel ni yow sëtam dong lañ la mën yónnee donc man ñëwuma pour décider dama ñëw pour ñu xelal ma teg ma ci yoon te loolu lañ ma sant mu woo sëñ Moustapha Bassirou mu ñëw ak jekkaay ba ak rafetaay ba mu ñëw dugg ci wax ji yàlla may ñu ndam ca lañ doon dox donc am naa chance boobu man doon xale
gisoon ko et puis doon ko xawoon jege tuuti Abdou Diouf xamoon lu bari ci diggante donc ñëw fii ziar la souvenir la mais surtout hommage la bu ñuy rendre sëñ Moussa Bassirou parce que nag gis nga li sëñ am Muntaxa di dox nii moo fi jëkk a dox Sidi Lo mi wax papaam mooy Serigne Mamaloo Serigne Mamaloo moom la sëñ Babacar joxoon ay doomam Serigne Cheikh sëñ Mansour borom daara ji ak sëñ Abdou papa kii moo leen jàngal alxuraan donc pour ngeen xam rek un peu ni yëf ki di jaxasoo moo tax su nit ñi di bëgg créer problème fu mu xejul ñoom ñoo ciy mujj rek Kébé wax lu ma gëm man gis nga sëriñ réew mi dooleem mooy ngëm-ngëm bi sénégalais yi am muy catholique bi muy jullit bi ñun ñëpp dañu gëm yàlla mais surtout suñu këru diine yi ñooy sookalu dëkk bi gis nga ku leen fullaal réew mi fullaw ku leen suufeel mooy suufeel man loolu laa gëm ba tax na dooleel leen du sax dooleel leen jox leen seen place mooy wax ji gën a jub jox leen seen place mooy suñu chance pour que réew mi am nu mu mele moo tax dañ leen di ñaanal toujours rek yàlla di leen fi bàyyi di leen xelal di leen mënal di leen dalal di leen suturaal parce que damay tooñ toujours ki nga xam ma ne ko yéen a raw docteurs yi parce que nit ñi saa yi ñu feebaree dem ci docteurs yi mais yéen ay docteurs yi parce que soxla bu nit ñi am ci yéen la ñuy ñëw bal ñoo dem ci docteur yi suñ demee ci docteur yi ba jaaxle ci yéen la ñuy dellu si donc dama leen di ñaanal toujours rek yàlla di leen may ba ku fi ñëw puisque këru yaakaar la sooy dellu sa xel dal nga jëlee fi lu tax sa xel dal en tout cas moo tax di leen ñaanal lu am solo la ñëw fi ci yow nag mooy sëriñ bi mbu wax na ko wax ji rafet na jub na dëggu na et xam nga soo nekkee sa kilifa mu am nu mu mele nga di ko rendre hommage non da ngay jàngal nit ñi parce que li mu def mooy dafa ñuy tegtalal jikko yi nga xam ne moom la ñuy nawe nit moom la ñuy nawe kilifa moom la ñuy nawe njiit merci beaucoup en tout cas bég nañ trop donc daal ñu ngi li fi ñëw moom tey tànku bànneex la tànku taalibe la tànku mbokk la parce que seen waa kër dañ ma def seen bopp doon samay kilifa samay mag samay xarit di ma yedd di ma tegtal di ma jubbanti te ma nangu ko c'est ça qui est important donc ñëw fi nag te ñu seede yu rafet ci yow ma di dëggal monsieur Mbuub la li ay kii mbokkam wax dëgg la moom nga dëggal nii donc yàlla na ko yàlla saxal ci lii di wax ñi ñu fi fekk nag wax nañ li ñu fi indi rek mooy ziar si gannaaw ba ñu jéggaloo ba pare daal mooy nuyu si ziar si wax sëriñ bi ni ko moom ak li mu représenté ñun loolu la ñu gëm loolu la ñuy respecté te loolu la ñuy tiitaroo réew mi nañ leen dooleel réew mi am doole ñu néewal leen doole réew mi ñàkk doole donc yàlla na leen fi yàlla bàyyi di la sant nag parce que nag bi ki nga xam ne moo nokk suñu diggante waxee ak léegi commencé nañu yedd commencé nañu xelal commencé nañu jàpp yàlla na yàlla fay lii nga ñu yéene yàlla na ko yàlla mottali et maa ngi am yaqin ne nag te da koy def incha allah parce que yéene ji ñu am ci réew mi lu wóor la amul laam-laamee fas yéene liggéeyal réew mi mais liggéeyal diine ji liggéeyal ñi samp diine yi parce que man loolu laa gëm moom laa sëñ Muntaxa man ko fii ñun de suñu yàlla joxe réew mi dana changé parce que loolu am solo dëkk buy recevoir 5 millions de personnes par an am na nu mu war mel dëkk buy recevoir 3 millions muy Tivaouane muy Laayeen muy lépp ba ci catholique yi suñu dooleelee loolu taaral leen mais da nga taaral sa réew donc daal ñu ngi lay nuyu di la ziyaaraat mais surtout di dolli ngërëm
ak sant di sàkku ñaan gannaaw bañ la ñaanalee pare wax ji gudd na mais dama waxee xol parce que li mu ñu ji la xam nga yenn compréhension yi yenn disponibilité yi dafa rafet te day mettre nit ki à l'aise. Président Khalifa Sall maa ngi lay nuyu ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak turu Serigne Moussa mi nga xam ne mooy sama xalifa mooy sama mag. di la dalal ci sa kër. di la dalal ci sama kër. ci sa kër. ci sa kër. ak mbooleem ñi nga àndal. ak mbooleem ñi nga àndal. muy kilifa yi ngay tudd yëpp. muy kilifa yi nga tudd ñëpp. ñu nekkal ñu fa. ñu nekkal ñu fa. li tax ñu nekkal ñu fa mooy. li tax ñu nekkal ñu fa mooy. loolu démb la woon tey dóor. loola démb la woon tey soog a ñëw. tey jii. tey jii. li ko gën a yokk. li ko gën a yokk. mooy sa jëmm. mooy sa jëmm. ak sa taxawaay. ak sa taxawaay. ci réew mi. ci réew mi. maam Ngor waxee léegi. ndax noonu ko maam Ngor waxee léegi. kilifa yëpp. kilifa yëpp. am nañ ci yow yaakaar. am nañ ci yow yaakaar. yaakaar ji nag. yaakaar ji nag. mooy lu doxal réew mi. mooy lu doxal réew mi. te li nga tuddee parti bi. te li nga tuddee parti bi. muy mbooleem ñi nga àndal. muy mbooleem ñi nga àndal. muy taxawu Sénégal. muy taxawu Sénégal. loolu mosoo cee jóg. loola mosoo cee jóg. loolu moo tax. loola moo tax. fii sa kër. fii sa kër. njaboot gi ñu fi fekk. njaboot gi nga fi fekk. nga xam ne. nga xam ne. ñoo wuutu ñi fi nekkoon keroog. ñoo wuutu ñi fi nekkoon keroog. te mbooloo mi yaatu lool. te mbooloo mi yaatu lool. ñun ñëpp. ñoom ñëpp. ci loolu lañ la xam. ci loolu lañu la xam. ci loolu lañ la nawee. ci loolu lañu la nawee. ñun ñu nekk seen kanam. ñun ñu nekk ci seen kanam. bi nga jàllee keroog. bi nga jàllee keroog. ma waxtaan ceeg sëñ Fallou. ma waxtaan ceeg sëñ Fallou. lam seere ci yow. lam seere ci yow. mooy li ñu xam ci yow. mooy li ñu xam ci yow. mooy yiwe gi. mooy yiwe gi. ak baax gi. ak baax gi. ak nangoo déglu. ak nangoo déglu. loolu nag. loolu nag. mandargay kilifa la. mandargay kilifa la. kon sunu yaakaar. kon sunu yaakaar. day gën a dolleeku. day gën a dolleeku. ci jëf juré ji nga def tey. ci jëf juré ji nga def tey. Habib mii nga jaaroon. ndax Habib mii nga jaaroon. li tax mu ne waajuram laa. lu tax mu ne moom waajuram laa. ci ay at duñ soree. ci ay at duñ soree. waaye maag waajuram. waaye maag waajuram. dañoo doon ay xarit. danoo doonoon ay xarit. ba tax. ba tax. lu fa xew. lu fa xew. mu ñëw ci man. mu ñëw ci man. lu fi xewit. lu fi xewit. mu yëg ko. mu yëg ko. mu xamal ma ne. mu xamal ma ne. jël na décision. jël na décision. jàppale la. jàppale la. ma ne ko loolu da nga fi fekk. ma ne ko loolu da nga fi fekk. alhamdulilah. alhamdulilah. ñaan rek. kon ñaan rek. saa borom defal la ndam. saa borom defal la ndam. ndax yéene nañu la ko. ndax yéene nañu la ko. ndax fi réew mi toll. ndax fi réew mi toll. moo ko laaj. moo ko laaj. day mel ne. day mel ni. boo dee xool. boo dee xool. ci li jëm ci kanam. ci li jëm ci kanam. ci candidat yi. ci candidat yi. ni nga ci amee yaakaar. ni nga ci amee yaakaar. mën nañ ne. mel na ne. bëriwul ñu ko ci am. bëriwul ñu ko ci am. loolu nag. loolu nag. sa taxawaay la. sa taxawaay la. kon ñi ànd ak yow. kon ñi ànd ak yow. ñëpp bëgg laa jàppale. ñëpp bëgg laa jàppale. ñun kilifa yi diine yëpp lañu ko ñun defal. kilifa diine yëpp la ñu ko defal. kon ñu ngi sant bu baax. kon noo ngi sant bu baax. di la gërëm. di la gërëm. xëy na jaxasoo gi. xëy na jaxasoo gi. yàggut. waaye xam nga ci ne. waaye xam nga ci ne. bëgg nañ la. bëgg nañu la. te am nañ ci yow yéene. te am nañ ci yow yéene. ndax am na kilifa yu la woo. ndax am na kilifa yu la woo. bëgg laa jàppale. bëgg laa jàppale. te maa leen ko wax. te maa leen ko wax. te loola lu néew la. te loola lu néew la. ci ñi ma ko wax. ci ñi ma ko wax. kon loola war naa dal sa xel. kon loola war naa dal sam xel. ne fii moom. ne fii moom. yiw rek nga fi am. yiw rek nga fi am. ak teraanga. ak teraanga. ak yokkute. ak yokkute. ñoo la koy ñaanal. kon noo ngi la koy ñaanal. di ko ñaanal mboolem ñi nga àndal. di ko ñaanal mbooleem ñi nga àndal. waaw sunu xel dal. sunu xel dal na. sunu xol sedd na. sunu xol sedd na. ndax nit ki loo ko bëgg-bëgg. ndax nit ki loo ko bëgg-bëgg. loo ko jàpp-jàpp. loo ko jàpp-jàpp. ak loo ko yéene ak loo ko yéene. la koy dimbale. la koy dimbale. mooy nii nga def. mooy nii nga def. ndax mboolem ku aju ci kër gi. ndax mbooleem ku aju ci kër gi. wala ngay soppe. wala ngay soppe. bu déggee ne teew nga fi. bu déggee ne teew nga fi. dana yokk cofeelam. dana yokk cofeelam. te loola. te loola. mënuñ la koo wax. mënuñ la koo wax. lu dul da nga fee ñëw. lu dul da nga fee ñëw. waaye ñëwal seet si ma. waaye ñëwal seet si ma. ngir ma jàppale la. ngir ma jàppale la. neexut a wax. neexut a wax. waaye nag ñëwal sa bopp. waaye nag ñëwal sa bopp. rotal fi kaddu yi. rotal fi kaddu yii. sëñ loo leeral fi lu bari. sëñ loo leeral fi lu bari. ci sunu diggante. sunu diggante. sunuy kilifa. sunuy kilifa. ndax kër googa ca Poroxaan. ndax kër googa ca Poroxaan. moo fa am kees gu ñu tuddee Tiwaawoon. moo am kees gu ñu tuddee Tiwaawoon. li ko waraloon. li ko waraloon. muy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane. muy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane. dafa daan màggal si. dafa daan màggal si. di ànd ak ay rakam. di ànd ak ay rakam. sëñ Abdou Aziz. sëriñ Abdou Aziz. sëñ Pape Malick. sëñ Pape Malick. sëñ Moustapha di leen fa dalal. sëriñ Moustapha di leen fa dalal.
bañ tuddee ko Tiwaawan. bañ tuddee ko Tiwaawan. saa bu masaane ñëw. saa bu ñu wasaane ñëw. délégation bii ñëw. délégation bii ñëw. suñu waxee ba noppi. suñu waxee ba noppi. sëñ Moustapha danaan sëñ Pape Malick tontu ko. sëñ Moustapha danaan wax sëñ Pape Malick tontu ko. loolu def na ko lu mat fukki at. loolu def na ko lu mat fukki at. muy diggante bu yaatu. muy diggante bu yaatu. tàmbalee ci waajur ya. tàmbalee ca way jur ya. maam Khalifa mi ñu la tuddee. di maam Khalifa mi ñu la tuddee. ak sëñ Babacar Si. ak muy sëñ Babacar Si. waaw jërëjëf. kon nag jërëjëf. loolu buñ ci doon wax. loolu buñ ci doon wax. mën naa yàgg lool. mën naa yàgg lool. day diggante bu yaatoo yaatu. day diggante bu yaatoo yaatu. ndax ñun moom. ndax ñun moom. ak waa kër maam Alaaji Malick. ak waa kër maam Alaaji Malick. dañoo bokk deret. danoo bokk deret. nit nag. mënta génn ay bokkam. mënta génn ay bokkam. loolu moom yàllaa ko def démb. loolu moom yàllaa ko def démb. kon fii sa kër. kon fii sa kër. na nga xam ne daal. na nga xam ne daal. fas nañ ko yéene. fas yéene nañ ko. ànd koog yow. ànd koog yow. waaw jërëjëf. jërëjëf. incha allah. Amen.